da nga doon di gars yi dañuy expliquer ay mathématiques ak PC nga nekk di xalaat ay ñoom Balla Gaye bëggoon naa anglais moom anglais xam nga rek anglais moom neexoon na ma trop quoi cours anglais moom neexoon na ma trop yam kii moo anglais nga si gën a jàpp ay xawaar yu yooyu noonu sax I'm fine I'm from live Sénégal pour yooyu daal neexoon na ma trop yooyu daal nga gënoon mën daal anglais bi ay ñaata nga si doon ay 15 anglais ma ay 15 ay 16 sax devoir anglais ma dama koy dagg moom sama xol bi la nekkoon mais yi des moom soo waruma si dara mais anglais cours anglais daaw ma ko tardé moom mais bu dee yeneen cours yi mën naa dugg classe bu ma gisee gars yi di bëri si cours bi ma jël sama saak teg ko si palanteer bi dem tàggoo toilette génn ndànk dem di bëri si gars yi noonu ndeysaan kan moo nekkoon sa mbër jamono jooju nga nekk élève ngay bind palmarès mbër yi si sa kaye ku nekkoon sa mbër waaw Modou Lo rek lañ faraloon rek Modou Lo waaw Modou Lo nag lañ faraloon jël nga daal si Modou Lo waaw xam nga nit boobu ba ko faralee moom di nga jéem a ut seen ay royukaay moom waaw moom période boobu moom lañ doon supporté moom waaw mais buñu daa nekkee école bi si ëpp nag noonu lañ doon bëree nag mooy bëri naan maay Modou Lo waaw yooyu nag gënoon nañoo jàpp nag mais Papa Sow nag mooy sama mbër nag Papa Sow waaw Boucar looy laaj sa liiru mais d'abord balaa nga koy tuuru liiru bi fan la jógee yow liiru jaan bu Géejawaay nga tuddee sa bopp wala liiru jaan ban liiru jaan nga tuddee sa bopp waaw xam nga jamono yi ay mboppat dafa amoon ngor gars yi dafa tëgg ay mboppat nag léegi nag ku nekk nag di wut tur nag ku nekk ñu ngi lay wut tur léegi sama benn xarit bu ñu naan Pape Faye tuddee ma liiru jaan ne ma noonu yow liiru jaan ngay jël quoi léegi dem si kii bind ne ko bindal liiru jaan waaw léegi nag ñu bind ma liiru jaan nag ma bëri liiru jaan bi daan léegi nag faf nag liiru jaan waroon bëri naaru sokaas combat bu amoon fee ne ndar waaw léegi nag naaru sokaas dóor ko mu daanu nag ma génn nag gaa yi jàppal ma kaañ si loolu nag liiru sa turandoo dañ ko dóor mu daanu sa tur léegi nag tur boobu nag moo dem ba génn nag mais du liiru jaan ba lañ la tuddee non bi mu tudd daal leer ma liiru jaan ngay tudd parce que da ngaa sew moo tax waaw jaan lañ lay tuddee léegi nag turu mbaxal boobu nag jib ma nag ma dem ba génn nag mais bëri naa lu mat ay 3 ba 4 combats sax door a xamante liiru jaan léegi yéen a ngi déggante waaw ñu ngi déggante mais parfois dafa may bàyyi si biir nag waaw mais dafa war a jàpp mais liggéey rek xam naa boo bëree ndam dina si jàpp bu baax waaw Boucar allez-y waaw di ko wax rek ne am na combat rek parce que sigil la war a bëreel sigil te ku ne xam ne làmb moom temps mu daa commencé ñibbi yëmbal combat boobu noo ko war a waajalee day laaj voyage day laaj génn wala day laaj concentré wu fii liggéey waaw loolu lañ programme woon nag loolu lañ bëggoon trop normal génn lañ bëggoon dem Maroc préparé woon nañ doon waxtaanoon nañ see xeeru ngor ak staff bi yëpp ba ñu waxtaanoon si ba déggoo bañ kale woon pour dagg ticket mais xam nga rek suma frère bi ak xam nga rek ñii samay ñii gën a jege si man ñi nga xam te ne ñoom samay nit ñoom ñoo toog ñoo waxtaan ak man ne ma noo combat bi li mu laaj xam nga rek préparation dugg si àll bi la dem xam nga rek nekkaat sa làmbax yooyu moo tax ñu ne ma léegi da ngay toog fii nga préparé làmb ji nag waaw ñoom ñoo ma jox idée toog fii nii sax mais destination bi ñu jëloon génn na voyage yi dem waajal ji làmb ji la woon sigil moo taxaw nii de sigil boo koy wax moom moo nekk nii waaw dama leen di encouragé rek Poutine non waaw di leen wax ne dama làmb noonu la quoi Poutine si course bi nga bokk quoi jàmbaar nga mbër nga champion nga waaw góorgóorlu waatal nga ñëw rek loolu yomb na loolu kese nga koy lancé non mooy loolu mën a mais sigil mooy loolu de sigil dafa am sañ ñeme mën a bëri da gaaw allahu akbar combat moom am nga ko moom buñ la ko waxee buñ la ko wala am nga combat moom liiru dégg nga li Boucar wax nee na sigil daa am sañ-sañ ñeme mën a bëre gaaw waaw man damaa jógee si làmb loo xamante ne matul une semaine sax maa leen di encouragé waa yëmbal nag bu baax na keroog dem naa stade ba mais xam nga rek boo yëmbal ni ñu doon doxalee loolu du làmb quoi boo ñu fi yee loo xamante ne amu fi am na violence yoo xamante ne xaju fi quoi waaw parce que ñoo bokk ndey ñoo bokk baay waaye di bëre di jàkkaarloo xam nga rek bëri suñu làmb des na presque ay mois maa ngi dem stade di toog di seetaan si gil mu ngi ci suuf mais xam nga jaruloon yenn booy di doxalee yenn yi quoi rafetul si làmb waaw parce que am na violence yoo xamante ne xaju fa mbaru dañ commencé actionné te dara xewagul quoi te làmb du loolu waa jëloo ko ku waaye booy yi ma àndoon après ñoo doon xëtaraay sax ma ne la noonu garaaw lañ leen changé fi ñu toogee rek quoi waaw xam nga rek am na yoo xamante ne xaju fi quoi kon gëm nga ne yow sigil du yomb parce que benn booy yoof lañ andi woon Ada Fass bu yoof moo si doon bëri di ko félicité bu baax Olysée waaw moo doon bëri ñun ñoo fa après booy yoof ñoo newoon di coow sax maa ngi leen garaawul quoi parce que làmb ji du fii waaw des na waaw lan nga xam si sigil waaw mbër la jàmbaar la champion la waaw te gis naa ko nag tegle na ay victoire nag nekk na série de victoire bu am solo 5 combats 5 victoire nag waaw jàmbaar la champion la nag maa ngi suivre bu baax est-ce que liggéey nga mun nga freiner sigil waaw loolu la ñuy ñaan yàlla de incha allah ndax xam nga làmb yu ñëwagul mënoo see toog di si wax quoi waaw incha allah comme que làmb ji des na li si war a communiquer dinañ ko communiquer incha allah Philomène boo ñu mënee may combat Lirou Diane bu Ngor duñ ko mënee am su nekkee l'élément est prêt ni ñu dem seetaan yi ñëw
ah ñoom ñaar de dañu mel ni ñuy moytoonte rek parce que ay xale moom dañu war a ñëw rek bëre. parce que boo xoolee loxo bi ci ginnaaw moom ndoxu dex moom lay faral di xeexee ci làmb. loxo bi mu tàllal Lamine soo xoolee loxo bi muy tàllal. waaw pour mu dóor adversaire bi problème la parce que da ko tàllal ba mu jeex tàkk mooy loxo gauche am. waaw da ko tàllal ba mu jeex tàkk léegi bu ko bankoon tuuti. waaw waa ji dina ko ñuux bu tàllalee loxo mën na ko dal. moom Lirou Diane. waaw moom ndoxu dex parce que moom càmmoñ la. càmmoñ la mooy même ndeyjoor bi ci ginnaaw lay xeexee moom ndoxu dex. moom ndoxu dex moo féete seen gauche moo tent bopp bi waaw noonu moo tent bopp bi. jàkkaarloo ak Lirou Diane bu Ngor. waaw mais Ngor Wakaam ak Yoff nag am nañ fi ñetti mbër tey. waaw tànk bee sori. Siteu bu Ngor ay dara. xoolal xeex nañu de laaj nañu de xoolal loxo bi ci ginnaaw la. weccoonte nañ ay kurbañ sànq de. waaw. ñaari xale yi ñuy xeex bu sedde. waaw ñu ngi xeex mais xeex bi baaxul ba tey. ci kan. ci ki nga xamante ne ni moom mooy ndoxu dex. arrangé wu ko wala. waaw non xeex bi ni muy xeexee moom moo baaxul parce que fi muy jaar nii moom moo baaxul. waaw bu ko bëggee pousser tànk boobu noonu tànk gauche bi da koy pousse na le mu jëm ci épaule gauche am. kon déplacement yi baaxul pour non déplacement bi baaxul. waaw gis nga xob na ko léegi parce que loxo droite la ko bëgg a dóor. jël na ko dóor na ko kurbeñ bu dal fayu na jël na ko jëlaat na ko dóor na ko kurbeñ bu dal jël sa tànk attention. waaw ñu ngi xeex. Lirou Diane mu Ngor ak ndoxu dex. waaw ñu ngi xeex laal nañu weccoo nañu ay coup. Lirou Diane ñu ngi xeex jël na ndoxu kurbeñ dex la waaw duñ la dóor nga daanu. ramassé nañ la daan la. Lirou Diane ramassé na ko daan ko. Lirou Diane mu Ngor tënk na ko. waaw daan na ko. waaw da ko nax. non dafa bëri bu rëy. da ko bàyyi mu sànni ku hasard mu juwaat loo. xeex na xëy wàccee dafa tënk. bit si la waat na xeex. diggante dégg naa ko mu naan Modou Lo yow rek la ñu am ci làmba. kon daa dem fële Rock Énergie. nee na ko yow rek la ñuy topp de. kon fa la jëm boo moytuwul def fa wóoruma de. fils de waaye Lirou comme ma nga fa daal. ak Papa Siteu. dóor na ko léegi de. fils de Lirou. fils de Lirou nag daa mel ni xeex bi la gën a lii Papa Siteu jàppaat na kor dóor Papa Siteu fils de Lirou mbaa dóor mu daanu du am. mën na ci am. mais Ngor nag. waaw xeexkat bari na fa de. xeexkat yàgg na faa jóge. Ngor. waaw da nga naan dëkku Lebu yi. waaw. xeexkat yàgg na faa jóge. waaw. ndax dañoo am tefes am fu ñuy entraînement am ay pexe dañoo am tefes. yaa ngi fàttaliku combat xeeru Ngor numéro 1 ak Cheikh bu Waalo ca Iba Mar Diop. te Iba Mar Diop boobu combat kenn musu ko gis. wala Cheikh bu Waalo ak a ñor ak a yàgg a ñor. te yàgg a ñeme. waaw ma nga ca Paris. waaw. ndeysaan Cheikh bu Waalo. jàppante ma ngi koy dajale. booba moom kalanda ñooy ànd. waaw kalanda ma ngi koy dajale. mais boo koy bëtt kay da ngay def demi flexion de. ma ngi koy dajale. demi flexion mais. dinañ ko daan. mbotti na ko mu bañaat. ay waay dinañ la wër penalty dinañ la wër. penalty da ngay dox dem. dinañ la wër. mi ngoog. dinañ la wër. portu na ko dina ko daan. daan na ko Lirou Diane bu Ngor sa turandoo. daan na ko Lirou Diane sa turandoo am na ndam. waaye nañu dem ci tuus bi. bul bàyyi nee na bàyyi na. Philomène da gis nga combat li nga xam ne moom mooy Lirou Diane mu Ngor booy seetaanaat combat yi yan erreur nga la si ñaari combat yi gis nga fi say erreur. waaw boo seetee sama combat Papa Siteu bi damaa ñëw rek imposer xeex bi quoi. forcer xeex bi nag wañ ne damaa war a ñëw rek dóor ko mu daanu nag. ba mu jëloon si coup nag. dëgg la waaw. boobu moom def naa si erreur moom. parce que xam nga rek mbir moom booy bëri moom waroo mën a ñëw taxaw si géew bi boo ko fa jëlee par la force. bi ma yéegee nag rectification boobu la ma coach yi def. moo tax bu ñëwaatee sama combat ndoxu dee bi mu mën koo rectifier. waaw. boobu bokk na si victoire bu la gën a neex la bi nga daan ndoxu de wala. non man daal sama premier combat bokk na si yi ma gën a neex nag parce que période boobu noonu sax muy tombé Ngor. mbëri Ngor yëpp bëri daan. waaw léegi nag man moo war a mën a ñëw fin saison war a bëri parce que dañ ne moom dañ lay denc ba fin saison bi. waaw su ko defee nga waajal saison bi. fin saison bi nga bëri. waaw combat boobu moom. fu mu génn ñu naan man non yaa si des gars yi bëri nañ daan. yaa si des nag. waaw làmb jooju moom marqué na ma trop moo tax ma bëri daan bi mu ñëwee affaire bi moom neex na ma trop. neex na la trop d'accord donc Boucar ñu poursuivre émission bi ak suñu xam ne mooy suñu sujet bi mooy Franc va-t-il conserver son trophée pour la 3e édition li nga xam ne moom mooy Lutte TV Awards bi le 19 septembre fële si hôtel Neum moom moo ko jëloon bële passé ñuy laajte ren ndax dina ko dàbbaliwaat si kanamu Sa Thiès si kanamu Reug Reug si kanamu